أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى كل من والاه. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fas yéene ñëw yéen ci ndénkaane borom Tuubaa yi jële ko ci téereb sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadim bi mu tuddee waxtaani sëriñ Tuubaa wala tomb bi borom Tuubaa. ba tey ñu ngi ci buntub sëriñ bi ak alquran. sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Njaase Siise. sëriñ Njaase Siise yaakaar naa ne mooy wayjuru sëriñ Moor Mbay Siise bu Njaaréem. sëriñ Njaase Siise moom yi bi mu ñëwee ci sëriñ bi da ne ko nit ñi dañu maa wax ne man nga alxuraan. mu ne ko ñi ngi koy wax de. sëriñ bi ne ko taril ma suratul baqara ak suratu ali imran ak suratul nisaai ak suratul maida. mu tàmbale di tari sëriñ bi di ko diglu ba mu yeggal. sëriñ bi ne ko nit ñi day wax nañ dëgg waaye nag dama bëgg nga xam ne alxuraan ak xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak njëriñi àdduna ak alaaxira man mii maa leen moom. mu daal di jébbaloo ca saasa. bi mu jébbaloo sëriñ bi ne ko na nga ma bindal ab kaamil. mu dem bind ko ba kaamil ba àgg mu indil ko sëriñ bi. sëriñ bi laaj ko ana luñ la daa jox ci ab kaamil, maanaam boo masaana bind ab kaamil wecc ko ñaata lañ la ca jox. mu ne ko 3 dërëmi ngurdu. sëriñ bi laaj ko fa nga nekk ca Kajoor ku la fa gën a jege ci fere yi. mu ne ko sëriñ Masamba Jóob Saam. sëriñ bi bind ay araf jox ko, maanaam bind aw kayit, bindal ko aw kayit ne ko boo demee nga jox ko te ne ko na màggal kaamil bi. ba mu ko joxee sëriñ Masamba Jóob Saam moom yi ba mu yër ko laaj ko lu ñu la daa jox ci ab kaamil. mu ne ko 3 dërëmi ngurdu lañu ma ci daa jox. mu jox ko 3 téeméeri dërëmi ngurdu. mu nar koo jox kaamil bi mu ne ko jaru ko, xaraf yi sëriñ bi bind doy na ma sëkk. siiw na lii salabal qur'aana wal uluma man laa yazaalu waahiban alima. suñ borom jox na ma alquran ak xam-xam yi am njëriñ yépp moom mi nga xam ne du dañ di maye tey aji xam ju ëmpalewul dara. yàlla na yàlla fayal sëriñ lu gën ci moom lu ma sa fay ku muy liggéeyloo te defal nu ak dégg ak topp ak jëriñu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.